fii ci Sénégal cancer bi nga xam ne mooy jàpp buntu butitu njurukaay mooy ñaareeli cancer bi gën a sonal jigéen ñi mooy tamit cancer bi jiitu ci rey jigéen ñi musiba boobu nag bi ko ñépp seetloo ñii nga xam ne ñooy jigéen ñi commencé yuuxu ànd ak seeni docteur ci la nguur gi taxaw jonn ni kat ñàkk bi dinañ ko dugal ci programme bi nga xam ne moom la ñu jaglee ñàkk xale yi waaye nag booba dañoo fàtte ni yàqkat yaa ngi taxaw def seen mënin yàq xelu askan wi ba tax waajur yi commencé nag di laam-laamee li tax ñàkk yi jóg loolu nag moo waral ministre bi ñu dénk wér-gi-yaramu askan wi di docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye fas yéene dajale kuréelu jigéen ñi ñu waxtaan seet nu ñuy taxawee ba ñàkk yi ñu jagleel xale yi jot ci ndaje maa ngay am ñaar fukki fan ci weeru décembre bii ji toll bu 9h jotee ca maison de la culture Douta Seck ca Médina ñun yaayi tey amuñu woon sansu ñu ñàkk ñu musal ñu ci cancer du col de l'utérus waane nag bu nu ko xañ ñii nga xam ne ñooy gunay tey yi seen sens la yàllaa leen ko jagleel